buñ la woowee. waaw. ak koo mën a doon. ak daraja boo mën a am. ak noo mën a toll. da ngay dem wuyu ji justice. waaw ngeen ñu laaj la. nga tontu. waaw. lañ lay laaj boo ko tontoo ba pare. mais ñu bàyyi la nga ñibbi sa kër. dëgg la mooy salaam. waaye jël mbir boo xam ni justice moo la woo. justice moo la woo ngay dem di tawwi. di tawwi naan kii ba affaire yi yeggul foofu. waaw man ni ma gisee affaire Wally Seck bi. lu ndaw la lu simple la. mooy justice moo ko woo. dafa war a wuyu ji justice. dans la paix. ci jàmm et dans la sérénité. c'est tout. waaw justice ko woo c'est tout loolu rek la. sote bi noo ko gisee donc mu ne depuis ci papaam donc lañ commencé wax ci moom donc mel ni comme genre harcèlement donc sénégalais yëpp ne day victimiser wu maanaam dafa bëgg nit ñi bàyyi ko xel et tout ça loolu tax aussi noo ko jàngatee. non loolu. loolu amul coon Seck ndem si yàlla na ko yàlla xare àjjana. allahumma amiin. victimiser wu. ci Wally Seck non je pense pas. man je pense que. Wally xam na bu baax maqaama ak daraja. ak doole. ak doole dëgg googu. Thione Seck amoon ak ko xam. xam na ko bu baax a baax a baax a baax. du natable loolu de. du ko natable de. Wally Seck. xam na ki ko jur de. Wally Seck lu mu mel ak lu mu doon. Thione Seck mii nekk àjjana tey. moo ko def ci moom.